nga waa ji li mu wax ci suñeel bi ba niral ci boppam moo xam lu ko mën a dal rek waaye loolu yàq deru moodu moodu yi la am nga du moodu moodu yi doo ngay dimbalee dimbali sa mbokk moom fépp la am du ci moodu moodu rek fépp la am xëy na ñoom seenu wet dañ leen ci gën a yaakaar rek waaye fépp la amee ba ca des mooy doomu aadama nit ñi ni ñu mel yàlla leen binde noonu kenn mun leen a soppi maanaam yàlla ci boppam moom la soob mu bind nit ñi nim ko soobe lu ci nekk nag bu ko jullit xamee ak bu ko xamul buntu njariñ la buy jaar ci moom di ko yokk digganteem ak boromam su fekkee ne xam na loolu nag faaw nit ki xam saa bu la yàlla nattoo jikko ju suufee ci say biiri bokk maanaam boo farloo rek am suñu borom subhanahu wa taala maanaam matuk aji mat ji mat ba matal sak wet ba nga xam ne ku la xool ci matuk nit du ca gis lu doye di ndaxuk matadi gi nga xam ne nii day am ci coobare suñu borom cig maanu teem ba nit ka matadi ba am yées gu ñuy xool cig nite su boobaa matuk mbokkam rek ca la koy mën a mataaleel su ko defee lépp rafet bis boo wanee ginnaaw ak matadeem ba ak yéesam ne fàng ca sag mat mënoon koo muur su boobaa ak matadi feeñ na ca sag mat soo ko xamee soo ko xamul bu yàlla joxeem koom aji am ju am ci amal kii amal nga xam ne fu am nekk moo ko fa def bu la joxee luy nuroog am su boobaa am boobee aji néew la ja nekk ca sa wet di sa mbokk yiir ko ca mbalaan rek kay la war sa kéem kattan bis boo ko mënee sañ koo def war koo def man koo def bañ koo def su boobaa mankem googee ñuy gis ci ñàkk su boobaa sa am bi day taxawee ak ñàkk boo ko xamee boo ko xamul bis bu yàlla dimbalee xam te mooy ak gindiku cib néeg nga xam ne day yëkkati ab néeg bu fekkee ne borom jël na xam nga delloo ko ci suñ borom rekk ngir ak njub ak jubal aji réer ju réer ca biir néeg ba réeram googee na ca daarloo lum ca mën na ko ca def rekk ngir gindi ko am su ko defee ñoom ñëpp ñu ànd ne coow. waaw asalaamaaleykum sëriñ Cheikh Bara Fall maa ngi lay nuyu di la siyaare di nuyu sëñ Ablaat Ka di nuyu sëñ Masamba Seck ak sëñ Babacar Diop ñoom ak sëñ Cheikhouna Lo ñoom ñëpp rek sëñ Baye Guèye si la ñoom sëriñ Abdou Khadir ñëpp maa ngi leen di nuyu sëñ Mbacke Dieng waaw waa ji de wax dëgg yàlla man de tey jii sax laa doog a xam tur wi nee nañ ma diwade waaye daal man dégg naa ko ba tàyyi muy wax ci moodu rek waaye nag man de wax ji bégguma ci ndax nekku moodu du tax nga mën a dimbalee te it nit ki moom buy dimbalee daa war a sant yàlla ndax yàlla mënoon na koo bind muy laaj te laajut dem na bay dimbalee ku dem bay dimbalee daal ak noo mën a mel dangaa war a sant suñ borom subhanahu wa taala waaw ndax kat ña ngay jox gënoo leen a nekk jàmbaar itam xanaa yàlla moom mi nga xam ne mooy dogal rek moo def sa wërsëg ñooña war caa am waaye daal man de yàgg naa koo dégg waaye daal li muy wax bu ma sañoon du ko wax man daal dama naan kii man de wax dëgg yàlla dégguma ci li muy wax de donte nag ay dëgg ngi ci waaye moom wax dëgg yàlla bu ma sañoon mu bàyyi ko waaw waaye daal kii maan la de ndax àdduna moom dëlu dara léeg-léeg da ngay dimbale mu yàgg suñu borom wàññiku ak xéewal ña nga doon dimbale ñu di la dimbale loolu am na fi
te itam nekku moodu du tax nga mën a dimbalee moom kay xam naa doy na waar daal moom daal li ci nekk lépp mënee su ko wax waaye ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen ñaanal jàmm xéewal jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. maa ngi siyaare si Abdoulaye Lahat Ka sëriñ Cheikh Anne sëriñ Cheikh Bara Fall ak mboolem kàggam yi di siyaare sëriñ si jiwi sang baal di nuyu ñëpp nag di wax ci mbiri vidéo bi waay dugal ci suñu bi ak li mu ci gàll ma di ko xamal ni ko nga déglu lii ba koy wax te ko def kat lu muudu Sénégal bi la ko defee sama kanam nag lu ñu ma nekk bi Serigne Cheikh Mbacké taw si Modou Moustapha Mbacké ñu wax Cheikh Fatma këram gi ci Kassaville Kakola waxtu takkusaan ab daayira jóge na France indi enveloppe bu def ay enveloppe bu def franc français boobu métro la boobu euro amut waaye équivalent waaye bañ ko nga wecc ko woon ñeent fukki millions la war a doon 40 millions la war a doon waaye indi ko sëñ Cheikh Fatma koo xam ne si sëñ Cheikh xamul trop mosu koo gis te suba dafa xëy si woon daj di ko dis ngénte lu am ci biir bokkam te ragal ni baxu ñeentu dara bu set bu dégg sëñ Cheikh bu ñëw di ko dis ngir yàlla sëñ Cheikh da ko toogal bu toog di xaar sëñ Cheikh bu la ma saa toogloo nag lu jëkk a ñëw rek yow la koy jox far bi abula bi accès rek ba ku ñëw daal gàtt yi ba ñëw sëñ Cheikh ne ko wool ma ki doon jàmbat ngénte li ci suuf ci yor ñu woo ko mu ñëw fekk dalal lañ ko mu lekk waaj ba suur naan attaaya mu ñëw suñu doon yaa jàppal ngénte ci yor wala ko am wala ko am fekk dé do di Mbàkke amalo bi moo jóge France di ñeent millions ci nekk di sëñ Cheikh faaliwu ko waaja na ñokket benn kuy daw ak tëb daal jël taxi daal dem sëñ Cheikh toog ba yàgg wala waaji kaay ñëw mu ne ko yow yaay sama kilifa wala maa ngi si kilifa mu ne ko Mbàkke man ko yaay sama kilifa man ko yaay sama kilifa mu ne ko tax nga di ma yedd ka digal nag ci biir mbooloo mi mu ne ko maa ngi koy tuub Mbàkke la wala defaral rek ndax ñeent fukki millions boo ko joxee koy laaj ni kenn rek koo xam ne xamoo sax fu mu dëkk te ñu la xam du jeex foo ñu ñëw Mbàkke ak li la war daa bari mu ne ko su ma bokkoon ci ñuy laaj nag bu ma ko joxee xanaa du ci bëgg mu ne tekk mu ne ko dañ ma koy jox xanaa bëggoo ci jox bi ma ko jox bismillahi rahmaani rahim barke Sëriñ Tuubaa bu tee nga bëgg ci jox gi ma ko maa ngi jéggalu damaa ne woon may àggale far sama téléphone sonné waaye daf ko ne bëgg jox gi ma ko jox xanaa bëggoo ci waaye dama àggale mu ne ko lu tax ma joxe ko doon nga ci nekk bëgg nag bu ëllëgee booba day tere ab joxe damay dàq si balu kër yi ma am waaw man sant naa yàlla ma yàlla boole si joxe boo lu ma see lay laaj dégg nga wala wax mu ne ko waaw mu ne ko bu kon nit bu sa daa war a sant yàlla ginnaaw yow dem nga ba yàlla dimbali la ne nga mën a dimbalee bokkul ci ñi ñuy dimbali ñu jaar sa kaw ba jàll dimbali ko yow loolu ak may la boo xam ne dara gënu koo kawe waaw dara gënu koo kawe amoon na kilifa gu mag ci àddina gu bari alal lool boo xam ne xamul lu ñàkk waaye dem na ba xeeb alalam ji ndax ñee ñu ñàkk ndax comme jox nga sant boole ñaari bàqaama comme woo jox la ba nga ne ko doy na karab yi ko nuyu woon bi ngay ñëw këram ak yi koy tàggoo day wuute lool day mel ni këriñ na perkaal mu nu yow ci suba doo nga fi ñëwoon sa karab gi xëndam fu ndóoñ bari ay gaarit ñun kukk tey jii ci yoor bi dagg rek jëm midi bi ma la joxee rek kanam gi leer nañ weex tàll kanam gi tàlli cër yëpp ràcc ana lu war a lii mu ne ko muy ñëw damaa ñàkkul lool tiit lool jaaxle lool ñàkkul lool dëkke sant dëkke muñ rek ba sama xol boobu comme bi ma ñëwee ci yow nag bi ma joxee dama bég lool yaakaar lool ñeme lool addina ñeme lool ci addina ndax xam naa lu ma ko saytoo waaye may sant rek nag ba sama xol bi seey mu ne ko mën nag yaa ma raw fuuf yow mi
ndax man maqaawa mi nga jëkk a am mun mu ko am yow boole nga ñaari maqaawa doo sama morom mooy def ba mu am maqaawa bu njëkk bi mun ko loolu ku ñàkk du ko am kon Jaabir ak Saakir ku leen boole yaa man ki sant ki dëkk Saakir rek waaw kiy ñàkk di muñ di am di sant moo man ki dëkk am nag te du ñàkk ndax ki ñàkk moom maqaamu Saabir du ko mos te maqaamu mu neex la ndax bala ngaa xam regg ni mu neexee da nga jaar ci xiif bala ngaa xam ker ni mu sedde naaj dala tàng waaye ku xamut naaj dëkk ci ker dëkk ci wësër du day dem ba jàpp ne lii naturel la du ko jariñ dara day wuñ sax indi ko feebar xamul tàng waaw waaye yow mi xam tàng xam sedd ya maqaawa fuuf su jël boobu mu ëpp maqaawa yéen jaar ci kawam jàll lu seen morom waaw kon kenn du ko damoo kenn du ko teg ci ay deru ay gor kenn du ko xalamtoo kenn du ko foo ko rewoo sooy dimbaleel bàyyi yàlla soo dee dimbali ko ne leen dimbali ngir yàlla gis nga nitu yàlla ku yàlla sax ci moom lu mu seex bu safut yàlla mu yàbbi ko nitu yàlla ku yàlla sax ci moom dëgg lépp lu mu seex bu safut yàlla la ko yàbbi kon booy dimbali leen ngir yàlla ndax yàlla ki ñu koy jox bu ko joxee bu sax yàlla bu ko dee dana ko mën a waraasu jàllale ko ndax nitu yàlla loo ko leel bu safut yàlla da ko yàbbi sànni nga jàkk am yool xañ ko yool waaw kon yow miy leele yow miy dimbalee del leele ngir yàlla ndax yàlla ki koy taqamtiku mu sax ci moom yàlla ba mën ko wanaasu loolu mooy dimbali bu am tak baat booy jaajëf ju amul gàcc jërëjëf sëñ Massamba waaw wax nga wax ju day waar de baat bu xóot a xóot maanaam suñ boroom soo ko xasee taqamtiku ba xam cofka gi leneen lu dul loolu rek dana la soof maanaam te su boobaa it wanaasu lépp dalay yomb waaw maanaam cofkoog suñ borom boo ko xasee wanaasu dara dut weex ci yow ndax da nga dul yëgati maanaam da nga dul xàmmee ci diggante weex ak saf dootoo ko xàmmeeti waaw maanaam jokk ku la dog te doo gis lam la dogati jox ku la xañ te doo gis lam la xañ safoo ku la soof lool ca soof gamu la soof maanaam du ca gis mukk seenu doxin mbaa la nga koy wax luy nuroog ne bëkkëri soof na la lu dul bëkkëri bu demee bay mooy te mooy ga muy mooy maanaam du bëkkëree la soof waaye mooy ga rekk lay soof moo tax fexe ba mën a wanaasu lépp doon na cër boo xam ne ku ko yàlla dimbale rek war ngaa sant ndax yàlla bu demee ba wëlbatiku di tagg ñi nga xam ne dañoo mën a wanaasu lépp lu leen naqari ñu ne deng ak moom ndaxuk mat te dara mayu leen ko lu may dëgëruk sax gi ñu am seen borom ba duutu yëgati ne nit mën naa def moroomum nitam lu ko war a naqari lu dul nit kuy jeng rekk jëm ci mooy kooku doog nga war a naqarlu waaye ku defut loolu rek jëta naqarlu maanaam wanaasu mer waaw fexe ba ëmbal ñëpp jàmm ba nga lépp luy ak ngaañ du bàyyi ko ci sa jëmm ji mbukk di dal ci nit waaw yaari cër yooyu ku ko am rek maanaam sa àdduna lépp baye boo seel ko ci cant waaw sa ak ngaañ du bàyyi koo ci sama loxo di dem ci nit moo xam ci deram la moo xam ci alalam la moo xam ci deretam la moo xam ci bakkanam la waaye lu bàyyi koo ci nit ñi ci seeni bang-bangit bu dikkee am naa ndox mu ko seeyal ba kenn du gis gaññ ci sama kanam gaññ kon awma luy bàyyi koo ci sama jëmm di xëpp ci nit ci tàng ca tàngaay wu bawoo ci nit ñi bu dikkee am naa ndox mu ko seral
dama damay àgg a ñëw wute. sëñ Cheikh Bara jërëjëf nit ñi dañuy wax dimbali ak ndimbal ak dimbali ko te xàmmewuñu leen nit dina ñëw ci yow sàkku ndimbal te dimbali ko taxu koo jóg nit dina yor ndimbal te dimbali taxu koo jóg te loolu du dara xàmmee la ki ñëw ci yow sàkku ndimbal te dimbali ko taxu koo jóg boo ko joxee rek mu tàmbali daa tàgg kon ku mu tàgg loolu wut ak ku mu ŋàññi dañu laal ko muy tàgg mu tàgg bu dee boo ko joxul mu ŋàññi la kooku ndimbal wut ko dimbali tax ko jóg ki jóg di wuti ndimbal te dimbali ko tax koo jóg kooku mooy boo ko joxee rek mu tàmbali daa tàgg kon ku mu tàgg loolu wër ak ku mu ŋàññi comme dañu laa koy jox nag mu tuddee ko ndimbal commencé koo tagg waaye kii jàkk kuy ki ne jàkk koy tagg muy bu koy jox ngir tagg wa nag yor na ndimbal waaye jëmb yi tax koo jóg ku ko tagg ko tax a jóg boo ko noppee tagg dootu la ko joxati loolu daa bari société bi lool ak dimbali ku wut dimbali ko wut ak dimbali ko yeewut dimbal fekk ko rek nga di ko gàpp di ko leel fekk kiif nga war ko naaw bari na ci réew lool kon la ñu tuddee ndimbal est-ce que ndimbal la ndax ki nga bokkal ndey ak bàyyi su amutul dépasse amul fu mu fanaan boo defee kër boo dee as gor nga foog nga wax ci kër ga muy lekk rek glace naan kon boo jëlee dara dimbali ko ba mu dem fa mu mën a amee fa amee ba def këram kooku nga la yaay defoon bàyyi def la ko moom ko def yaay da la doon nampal da la sàgg ba nga am doole boobu da ko nampal ñu ne màggee ko mag ba am doole loolu rek ngeen tàggoo ci ak bokk leen boole dafa am sëñ Cheikh daa am benn taalib Daaru Musti mu ñuy wax Baye Diagne ca Mali la nekk Baye Diagne nag Mali la nekkoon doon jaay ay cheri rabbu ca marché Bamako ba léegi nag bàyyi la jaay boobu léegi boobu sama borom dimbali na ko ci lu bëree bëri waaye bu nekkee ca marché Mali ba di jaay ay cheri rabbu mu am foire boo xam ne daa am Burkina Faso am benn xale rab bu ñu ñëw ne ko Baye Diagne doomu dimbali ngir yàlla gàdduma ay cher ba dem ca foire ba jaayi ndax dëgg neex na te boo ko yëgee war naa cee am dara Baye Diagne jox ko li woon ci place am ñu ndëgal ñëpp mu gàddu ñoom ay cher jox ko jël lu bari daal ba xaalis ba dem na ci lu jege lu xëy daal romb la bi ne bu tegal waaw lebal ko xaalis bu paas def ay fere góor si dem Burkina Faso ca foire ba jeex na ba tegal ñetti weer gisuñu ko dégguñu ko boo dem boro yi soogu bajaaj ñëwee te dem marché daanaka ndax bu dee marché boro yi taxaw ko mu far tëj kàddu ba toog këram bis nag sàmm na ñu guyee garam guy ñibbi si fii ci Sénégal dem ca gaar ba ci saxaar ga gan gi yéeg bu séen waaja ca koñ saxaar ga bu toog ca biir saxaar ga sëgg sàmm na nag di xaaral ma daw bara bu baax xam ne ma daw wooyi Baye Diagne ñu ko gis naa sa waaja daw dégg Baye Diagne gaawal wala saxaar ga dem sa waaja ga ci biir saxaar ga gisuma nag nañ dem gaaw yi ñu jàpp ko ajaan jóg taalibe yi bari jóg topp ci bu dee la dangay taxaw rek boo xam ne yaa mun a ba ci saxaar gi nag sàmm na xoolal kee boobu wuy wax nga dëgg mooma waaye wax nga dëgg sax boppam mooma de waaye kii li muy dëgg ci bu ne ko lu muy day nëbbatu mu ne ko la dem bu ma gis ginnaaw damay nëbbatu bu ma gis waaye mu ne dimbali gi yàlla ak jëm borom daal musi
moom moo gis bu dégg comme damay nëbbutu moom moo gis nañ dem kii damay nëbbu nañ dem ñu dem waa ji daal dem kooku dimbali waxul dimbali ki wutal ko lu mu jaay yàlla rek a taxoon waaye du woon toroxal ko ba di ko may alal jàmbur moom bu ñu di fay alal ji di ko fay alal ji jeex takk waaye yàlla fayee na ko tey jii boo xamutoon bàjjaaj bu njëkk da ngaa ci Cheikh yi maam ci adu yu njëkk yi la bokkoon ndax am nay taalibe am na teraanga te dematul marché di jaay màggal gi màggal ba ko rek da ci rey ay nag rey ci ay gëléem ngir yàlla jëmi sëñ sa ngir yàlla jëmi maam ci at mu nekk kon kuy def ngir yàlla du gis dara yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki kippaangoog wàllu wolof noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di rafetlu njañ sa yu am solo yi fi tàbbi saa yu ne di jaajëfal bokk yépp di dellu si ci kàddu yi sëñ Cheikh Bara Fall yooyu mu doon jàngat ak a settantal ci waxi mbokk moom yi ñu fi dugal ni ki noonu it li ci sëñ Cheikh Anne wax ak li ci sëñ Massamba Seck wax tabaarakallah waaw moom de xam naa ci liy xew ci mbaali pencoo yi ak jokkoo yi ni ki réseaux sociaux yi léeg-léeg day bari lool li ñuy wax saafara su jur jàngoro lu ñuy wax it ku jàpp ne ma ngay leeral fekk day lëntal ndax fi ne boo xoolee vidéo bi boo demee tasaaroo na li ci doy waar mooy am na ñoo xam ne buñ ci jotee dañ koy daal di déggee nam ko waxe gise ko nam ko waxe ba buñ naroon a def lu baax sax dañ koy far baax wala bu fekkoon lu mel noonu rek jege leen baa mu gaar leen ñu sukkandiku ca daal di wutu lay te nit ñi dañoo war a doon di jàmbaar war di góorgóorlu war di muñ képp ku leen di tee doon jàmbaar ak di leen tee muñ sa bataaxel warul di tasaaroo la ca toppit mooy nit ñi da nga leen di yërëm ndax bëgg nañ lu baax bëgg nañoo xam waaye ñi leen di xamalit ñu ci bare bari dañ jut féreguñu ijji bay jàngale ñenn ñi mosuñu ba mën a mosle xamuñu ba mën a xamle la ca toppit mooy li ñuy wax wate taxas genn wet dañ koy faral di def ci wax yi waaw dañuy gisee mbir mi genn wet rek li ñuy wax benn angle rek lañ koy xoole te fekk mbir yi da nga ko war a wër boo ko peegut it nga fexe ba ya ca mata ba xel nga bàyyi ko xel ca loola door caa wax ne moom genn wet rek la waxee mbaa lu ko dal mbaa lu dal lu ko niru mu boole ci ñëpp day niru li ñuy wax règlement de compte koo xam ne dara dalaa dal nga bëgg caa sukkandiku dégg nga laxasaale ci lépp wane ne lii moo xew ba noppi jaare ko ci ak kuréel moodu yi nangam ak nangam loolu du moodu yi rek du moom rek it nag te itam du lim wax ñëpp la dal am na ñu dimbalee ñu wëlbatikuwaat ña leen dimbaloon di leen dimbale am na ñu dimbalee ñu wëlbatikuwaat ña leen dimbaloon war leen waaye itam da nga ciy jàng ne ku nar a daw ci xare bi adduna xare la adduna doo ko raay da nga koy song su fekkee ne def lu baax dañ la caa fayub safaan tax nga bëgg a bàyyi lu baax maar dital yow jekku nañ la maa li muy wax aw lay la ku ragal ku yaafus daal ngay gis waaw su ko defee fi mbir yi fi jamono toll nii ak yi ñuy tasaare dana ci am loo xam ne dana am ñu ko jëfandikoo ñoo xam ne li ñuy wax saafara su doon jur jàngoro am na ñoo xam ne lu ñëw rek ñu consommé ndeysaan waaye du ñëpp a war a jàngale du ñëpp a war a wax ak ñëpp ndax képp koo xam ne la ngay wax la la ca neex la la ca arrangé la cay sa bakkan ak la ca gën a yomb yolom yeeg yomb yi waaw ndax ki lii itam du caage ne nit ñi dañ cee war a jaar nit ñi dañ cee war a roy am na koo xam ne na fay guñ ko fayeb safaan wala kum dimbale woon nangam du ci jaare rek bàyyi dimbale ngeen li yàlla defal nit ba ngeen loolu sax mbokk yi jaar nañ ci sëñ Massamba ak sëñ Cheikh Bara wax nañ ci lu bari waaw kon daal xam naa ne yu mel nii
mat na di teey lool. waaw am na fi jamono yële ci ginnaaw xale bu ñu fi wane woon muy xale bu tuuti sax ku toll ci jàng dox muy yëkkati ay bant di jóg di daanu ñu jël vidéo bi boole ci ay wax di ko tasaare di ko jàllale wane ne jàmbaar la nangam daa am jom te fàtte nañu mbambu maanaam musiba danger bi ne ci gone guy yëkkati lu mu attanut lam ko war a jural ci te gone ga boo xoolee yàlla ci di sutura waaye naroon na gaañu ndax bant matt yam doon yëkkati loolu wóorut. loolu nag boo ko tasaaree wane ne day dëgg ba gone yëpp ñu bëgg leen a jëm joo ci wet googu waaw yaa ngi def saafara suy jur jàngoro. moo tax daanaka ku ragal daal wala ku yaafus daal wala ku jaaxle te amut ay ndëgër laay nit ñi faw ñuy am yu ñuy dëgërloo muñ pas-pas jom ñàkk toppante sant yàlla ci nit ñi. waaw jaam yàlla yi sax nit ki dafa war a sant yàlla ba di ko sant la ci jaamam ñi. waaw dafa am ndeysaan dafa am mbokk moo xam ne dadaa dem ci genn kilifa gu baax saa bu demee rek kilifa gi jox ko dara nga xam ne moom kilifa gi ni mu baaxee la mu am ci yàlla ak yooyu yëpp moom la mu koy jox rek waaye comme mbokkam la comme miin na ko comme jege na ko te kilifa ga yor cëru yàlla lool waaye mu denc ko di dund ak moom dundug nit ak mbokkam kooka jëlale naa sëñ ba di ko jox sax waaye da ci toftal ay kàddoog di ko maanaam forcé ci daal di boole ak yàkkamteeg bu ñëwee dañ ko war a jox ak yu bëree bëri daal bis mu ñëw sëñ bi jox ko mu boole ci ay wax yu doy waar sëñ ba daan ne aka neex a jaamoo yàlla waaw moom la ci teg aka neex a jaamoo yàlla waaw moo tax fi ne moom vidéo bi day yaafusloo waaw kuy daw ci xare bi daal laa gis ku ragal daal ku ragal benke ñenkey jamono kuy wutu layit nag waaw kuy wutu layit ku nam ma defante waaw koo xam ne amul njàmbaaru buñ ko defee safaan mu fayee lu baax koo xam ne amul njàmbaaru la muy def mu di ko def ngir jëmmi yàlla rek bañ caa xool ku ko tagg ak ku ko ŋàññi ku ko àggut foofu waaw woo giñ ci bëgg woon nit ñi nag moom mat naa taxaw kal ko ba du jàll moom waaw yooyu daal moom mat nay bàyyi xel lool rek dañuy jël rek di jàllale waaw waaye fii nag moom mooy kippaango wàllu wolof moom fii moom lu fi dugg lu ne dañ koy càmbar waaw ndéem saa wolof yee fi indi dara ay ponkal yoo xam ne ñëpp xam nañ ne ñu dégg wolof lañ te bu ñëwee ñu càmbar ko xam nga kuy beqi sëñ Cheikh Bara di beqi sëñ Cheikh Aan di beqi sëñ Massamba Seck ponkal yu mel noonu fii moom lu fi dugg lu ne dañ koy teg ci taabal ci càmpatan gi rek càmbar ko waaw bu dee ci wàllu fiq ay fuqahaaw ñooñ fiq a ngi fi ñu amuk jagoo ci fiq ñu ngi fi wet gu ne rek maanaam fii daal lu fi dugg des koy teg waaw tër ko xool ba xam lu mu waaw ba tax na waxam jooju daal moom gisin wii ngeen ci am daal mooy yoon waaw moom daal bu fekkee ne day yaafus loo ak a découragé loo yéen encouragé leen te jàmbaar loo rek waaw am na solo lool fi mu ne wóor na ma ne bari na béréb yum jaar bari na kippaango yum jaar yoo xam ne ba mu fa jaaree dañ koo rafetlu rëyal ko ànd ak moom ca wax ja waaw waaye fi moom bu fi jaaree moom dañ koy teg ci fi mu war a tege rek loolu nag moo manqué lool moo bariwul daal ci béréb yi waaw dañuy jël rek ndax ñor ak xàmme day lu am solo ñor ak xàmme day lu am solo waaw mag du def ci jamono ji nu toll nag moo ci raw jamono ji nga xam ne moom boo yeexee ci ñiy jëfandiku ngay bokk rek ñiy jox ñuy jëfandikoo rek ci ngay bokk da ngay fàtte sax kala yoroon ak la nga xamoon ak fi nga bokk yow yi fi jàmbur ngay jël rek waaw bari na ñoo xam ne dana gisinam wii dana leen yóbbaale ñu jaare ca amu lay ñu gis ca seen bopp ci lu ñu defoon ba fàtte wet geneen wet gi waaw waaye moom fii moom lu fi ñëw day tege ci diine ak ngor waaw diine ngor mooy yaar yi nga xam ne yaari tànk yi nga xam ne moom mënut a ñàkk waaw waaye daal moom gisin wii daal moom doon na jar moom jëmmi ki def yëf yi
mu jotaat ci ndax mu gën a góorgóorlu xam ne daal bu doon kuy dox bëggoon a jëm ci yàlla bëggoon a jëm ci lu baax bëggoon a roy mag ñi bëggoon a àgg fa mu war a àgg dafa mujj wàññiku googu mu wàññiku nag bëgg a yóbbaale ñeneen nag moom ëpp naa def waaw na jàpp ci yàlla te muñ rek te wéy ci lu baax te xam ne lu baax du soppiku dégg nga lu baax du doy mu ne ci rek amul leneen te mu fexe ba góorgóorlu roy xeex ak bakkanam ba di ko def saxal ko te di ko def ngir yàlla di ci def lu mu mën ak lu mu mënut te bàyyi nag lay yeeg coow li nag dëgg nag. jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci wax yu am solo yi te taaru lool sëñ Massamba man de bi ma ko jàngatee ci ni ma xamee wax te bu wax jibee ñaare léeg-léeg mu indiwaale gëttu jikkoy boroom amaana doo mën a dogu ci ne fàww nii la waaye li mu wax ak tolluwaay bi ak ni mu ko waxee ba jaral ko mu daj àdduna jàpp ma ne li mu jëf jikkoom méngoo naag waxam ji ndax aji jikkowu ju jikkowoo joo xam ne dafay tëdd joxem ndoddam ku ca war a joggi jaar jàll ragal naa ne du delluwaat bay suufe bay tas ak yàq la mu jëfoon yàq wiin wu mel nii loolu moom yaakaaruma ko waaw yaakaaruma ko loolu nag sama déggin la du ma ne amut waaye yaakaaruma ko ndax ñi ma gis ñu jikkowoo jikko yi joxe seenum ndodd ku ca war a jóggi yëg jàll suñ boroom dana leen dimbali ca seen melowoowee ba du leen maanaam seen jikko du ko yàqaat mukk ci àdduna du ko yàqaat waaw loolu laa bëgg a wax na waaw asalaamaaleykum waaw tawhid sax de boo ci amee tuuti rek dafa am baat yoo xam ne yow da nga koy ragal jëfandikoo lu mel ne ay dimbali doomu aadama ak yu mel noonu waaw yow maanaam da nga koy ragal a jëfandikoo ndax da nga xam ne yàlla rek moo mën a dimbali am na menn mbokk moo xam ne menn mbokk dane ko diw de bu ma feebaree moo may faj waaw mbokk ma ne ko déedéet da nga naan rek bu ma feebaree dana ma jàppale ci lu ma jëndi ordonnance waaye faj moom yàlla mooy faj fa ida maritu fa huwa yashfini yaakaar naa noonu la kon yu mel noonu daal loolu laa ci génn ko daal vidéo bi nag déglu ma ko ndax daa mel ne bu ma ko jéemee taal ni du ñëw daal waaye ci li ma déggee ci seen i njañse rek am na solo loolu laa ci doon génn ko. waaw jërëjëf mbokki paa ngi maa de si waat man de yàlla xam na ne waa ji moom dégg naa ko ba tàyyi dégg naa loo muy wax moom daal lim def ci ay audio moom xam naa lakk jeexalu ko ak i vidéo waaye daal man dama xam ci wax dëgg fu mu amee rek damay tànqal faxa sànni daal laay def waaye daal wax ji daal moom dugguma dara te xam naa ne wax ji man daal lu ma soof la yàlla xam na ko yàgg naa wax ne waxkat wi dee ngi nii xam naa dana wax ba dee waaw loolu de moom yàgg naa ko wax fu ma ko dégg de danaa ne kii dana wax ba dee waaw waaye daal wax ji daal amul benn solo ci man waaw loolu daal xam naa ko ci waaw adduna nag moom moo demee noonu waaye daal li ci sëñ Abdou Lahad wax rek xam naa moom ku ko déggal moom defe naa dootoo def dara waaw bu fekkente ne nag nitay tax mu def moom la koy bàyyiloo day yomb waaw bu dee nag dangay def te yàlla tax moom buñ la doon saaga wala ñu lay xarabit yow defal rek te yàlla tax njëmmi yàlla ji moom defal te yàlla tax waaye nag bu fekkee ne doomu aadamaa tax ngay def moom wax dëgg yàlla def ba du yàgg ndax ku la fàttee nuyu sax nga mere ko kon waaye def daal ku koy def na yàlla rek tax man loolu laa ci xam te it wax ji daal moom man de yàgg na maa naqari yàgg na maa soof de waaw tey jii nag am na ku ma dëkkal mu ne ma diw nàngama waaye musuma xam sax waa ji moom waaye daal amul solo de wax ji daal amul solo moom ci man waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp. dafa am loo xam ne dafa mat a bàyyi xel moom suñeel boobu muy mettit lool ndax xam na ba xam
suñeel bi moom mi ngi mettit lu loolu yi mu koy mettit lul wala déet ndax loolu suñeel bi naqarlu na ko xam na ba xam ndax loolu mooy mission wala déet ndax doonut koo xam ne dañoo war a jaar ci kawam di jàll ndax xam na ba xam suñeel bi askan bi mu bokk ci ñi war a tëdd ñu jaar ci seen kaw jàll la bokk ndax xam na ba xam loolu mooy seenu yoon xam na ba xam bu fekkee ne loolu warut suñeel bi itam suñeel bi bëgg a jël loolu warloo ko moom ngir jaamoo ko ngir liggéeyoo ko ndax xamut ba xam suñeel ba ci jublu loolu doon ku ñuy jaar ci kawam di jàll wala déet yooyu yëpp ay sew-sew la ba tax na jàpp naa ne fi mu ko àggalee àggut foofa wala bu ko fa bëggee àggale it bakkan da caa rax dafa am ci nit ñi ñoo xam ne li leen war rek mooy def lu baax rek li leen war mooy liggéeyal yàlla ci jaam ñi rek waaye nañ ma delloo lii xaaruñ ci nit ñi ak pay wala luñ leen di delloo yàlla la ñuy xaar ci mu fay leen ndax loolu doy na leen sëkk ndax itam nag moo tax ñu di ko def am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ leen a war a liggéeyloo dañoo war a sonn ndax ku leen bàyyi ci seen sago rek ma réetal bi ñu def dara am na ñoo xam ne la leen nit ñi di wax mbaa lañ leen di def loolaa baax ci ñoom mooy seen mbir Serigne Cheikh Tidiane Sy da doon borom xikma ginnaaw ba mu doonee borom xam-xam dafa mas a nett ni dafa am seen magum daara moo xam ne wala bu dul seen magum daara it magum daara la daal moo xam ne fàtte naa tur ba mu joxe woon sax mais bu la masaan fekk nga taxaw civilisé lool maanaam ne ci sa bopp daal day ñëw rek jël loxoom dugal ci sa poos dugal ci sa jiba daal di ne la daal di jël la ci ne la yow ni ma la gisee daal ci sa bopp rek nga nekk ku la bàyyi ak sa bopp doo dem àjjana waaw xam nga waxin wu reelu la waaye nag lu xorom la ndax am na ñoo xam ne moom ci seen bopp la ñuy xëy di ci gont duñ dimbali kenn te lu leen nit def la ñu jàppale warloo nañ ko waaw am na ñoo xam daal dañ leen di dimbali moom dañ leen di joo ci dara dañ leen di orienté waaw waxoon na ne it ne as Cheikh Omarul Fuuti yu ñi doon jàmbat naan lim deele ci ay nit ndax bu jaare woon ci geneen wet du gënoon a mission bu du ko gënoon a réussir nii mu ko defee sëñ Cheikh Tidiane ne leen déedéet su fekkee ne moom mission bi jihaad la nag bu fekkee ne yàlla ci jihaad la jaare li mbiram mënu ko ñàkk a def daal ne xam nga Cheikh Omar Fouti daan def gone yi ne ci mbedd mi di taxawàlloog ñii ne ci garam place yi ci keppaar yi di dam yeeg yooyu ñooñu la daan dajale nga xam ne ñooñu liggéeyuñu yàlla dara xam nga dañoo toog rek ne ci seen bopp ñeen nag ñooñu la daan rungu yóbbu leen ci jihaad yi ñu faatu dem àjjana benn yoon waaw waxin woo xorom la te jàngalee waaw waaye nit léeg day am loo xam ne moo ko tax a jóg ñëpp duñ bokk fuñ jaar ñëpp duñ bokk nekk président ñëpp duñ bokk yilife daa am ñoo xam ne nii la ñuy def am ñoo xam ne lii mooy seen mbir am ñoo xam ne lii mooy seen mbir yooyu yëpp day mat a sóoraale. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu Abdoulaye Yaxat noonu la siyaara baax dafa am cheikhu murabbi boo xam ni day dëgg cheikhu murabbi am ay taalibe yoo xam ne ay dëgg taalibe lañ yu tolloo mbagg yu am yéene ñu am pas-pas yu am yéene ñu xam lañu bëgg ñu ne ci tool ba di ko liggéeyal di bay ba laaj yu tàgg jër waaw kenn ci ñoom nag na ñaay yi defiru ci kër garab bu sedd geyoonoo reenu pongóor ba ne négal ma fudd sama yax tuuti te jógaat fekk na cheikh murabbi bi nag naa yu tàgg na mu xaaj na ko nekk ca tool ya mu bëgg leen a yéege jox leen ak dégg waaye ñu sànnee dégg ci tool yi nag tàmbaliwu sax ñu ne ca waaro di bay ci kat ca taatu garab ga nelaw la tàmbalee xanaa kon bu du woon la mu doon def da doon seet ku ko war a ku ko warut ka tëdd di nelaw naan kii day fontu du liggéey ñu ca waaro la jox di waaye déedéet ca ka tëdd di gàgganoo di nelaw ca la tàmbalee jox ko dégg ga nan la ko joxe dégg gi da koo gis bu ci aw melentaan la ko jaare melentaan bi day raam garab gi di yéeg di dabi moroom yeneen yi tóotóor yi di lekk
saa yu tollee bakkanu waa ji rek waa ji mel ne ma saa ma sekk rek daa di xaran rek foofu bakkan yi rek ngelaw li ëpp melentaan yi mu daanu melentaan yi xelam yëpp ca borom yee ca joppatal li lekk ci totor ya la bëgg a dabe ba lekk totor yi ni ñoom bu jógaatee rek ba tolloo bakkan waa ji rek bu ëppati ko bu daanu ba mu bëgg a sonn bu ñu wax man kii liggéey moroom yi raw nañ ko noppi moom na la dabe sama moroom mu dox sama diggante ñoom bañ bëgg a wàcc fekk ko ci suuf ci xaaral sàkk ci pexe daañu ko jàppit matt ci bakkan wax ji na bërit kii bi la ko baara bëgg koo rey ah dégg nga tàbbi même temps da nga lu njotee bakkan yi ma rey mu ne ko lu tax di ma matt moo tax ma bëgg laa rey mu ne ko buñ ma boo wala matte kenn diggalu la nga rey ma dañ laa wax ne la ba ma mënta jéggal daggal sax benn tànk ndax bari daa ay tànk su fekkee mënoo daggal sax benn tànk nag nga jéggal wa dem waaye bu ma waree da nga def lu la yàlla sa tut te ku def lu wuute ak ndigal yàlla tooñ nga sa bakkan ndax jéggal di ko bu ko lu tax nga di ma màtt yow kon bu ko sama morom yi ci njabootal la di lekk sa tóor boo xëyee ba sa ñëw naa bëgg a dab waaye saa yi ba toll yow sama geral bakkan yi ëpp ma daan dox damaa ñëw doole yow sa borom yaa ngi da ci waar wax jéemoo leen dab yow ba pare tee ma daf sama morom lii ba tax màtt la waa ji na bërit fekk gob ba ko lufee gob dafa dam bu xaacoo dundam gépp du noppalu guddi noppalu bëccëg ba ca waar wax noppalutul mu ne man sagam melentaan yi rek dab ay moroomam dara na ko màtt ponkal boo xam ne benn baaram kenn bu ko tegee bu faatu lu mu jëlee baax na mbar ma tëdd feneen borom di bay man dab mu leen tey laa mu ñu noppalu Cheikh Barab boobu foofu la ko jaare ba mu agsee ca waaw rek la ñëpp amul dégg ni moom lu bàyyi may waxati lépp luy wax ci kaw suuf dañ koy dégg te déggu ak déggkat ku xam njariñ la ndax leen umpati du bari jërëjëf. jërë ngeen jëf na ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ndokkeel te di leen ñaanal jàmm di nuyu bu baax a baax Mamadou mu ñu fekk ci buntu bi. waaw xam naa yàlla day dana cëral ab jaam ngir du teg mukk sarsu bu méngoowul ak bopp borom ndax moo bind yan moo bind bopp famille bu nekk rek suñu borom nañu mel yàlla leen ko gën a xam kamu ca seppi it nam ko melal moo ko gën a xam léegi nu xool ki nga xam ne dafa tàllal loxoom ñu bari jafandu ci mu yëkkati leen teg leen foo xam ne mën nañ faa am dara loxo bi mu doon yëkkatee bi mu demee ba loxo bi wàcc ñoom géndikuwuñ ko ci seen loxo ngir jàllale ko fa ñu ne mbaa fu ko romb loolu mu tax mu ñaxtu ba def ko niral ci suñeel bi nga xam ne dañoo joggi ci kawam mën a jàll bi ñëpp jàllee ndax suñeel bi du mission moo doon jàllale ñu war a jàll rek ndax du loolu rek moo doon mission ndax suñeel bi ab liggéeyam matul ci ñi waroon a jaar ci kawam jàll nañ loolu moo doon matul liggéeyam ndax du loolu rek moo doon ab liggéeyam ndax liñ doon wax réussite dëgg-dëgg ndax suñeel bi ci suuf amu ko ndax li ñuy wax conscience tranquille ci nit ku nite bi mu defee li ko war ndax war tëddal suñeel bi ci suuf ndax bu fekkee ne loxoom bi yàlla rek a taxoon mu koy tàllal ndax fi mu toog boofu faak suñu borom subhanahu wa taala moom suñeel bi ndax bu boolee lépp du mën a am satisfaction totale boo xam ne du yitte boo xoolati ña ko féete kaw wala ku ko joxul loxo kon mujj gu rafet moo jara ñaan nit dana liggéey ba àgg ci catul liggéeyam seytaane man ko la mu defoon lépp yàqu mooy mu gendiku ci
ndax moo man moos la ma defoon ndax gam ña ma ko defaloon gis nañ ko. gisuk ñiy gis bum la yitteel, gisuk sa borom rekk na la yitteel. moo man ndax ñi ma yëkkati woon ba may am kàttan ndax fay nañ ma bum la yitteel. fayu ki la jox kàttan ba nga mën a def dara mu jox la xelum war ngaa mën a def ba noppi rof ci yow jikkoy mbaax ba nga mën a def. bu yàlla dogaloon ña ñuy yéege te ku leen yéegewul duñ jàll bu la boole woon ak famille bi yépp ngeen mel noona yéen ñëpp kenn munta yéege ngeen ànd ne mbàpp ci suuf ndax jukki gim la si jukki yow ba ñu mën a joggi ci sa kaw jàll defar sam ndodd ba mu dëgër ki fekk ñëpp jox la cër boobu ndax waru laa doy ndax demuk ña dem ba nga yaakaar dañ laa gën a kawe te yow ku jégg ci sa kaw la jàll ndax du yaa leen gën a kawe. kon la sëñ Mbay Jaxate waxoon sëñ Tuubaa rek nga ne fi suuf ñu ne ca kaw di la wone wax ju doy waar la maanaam nga ne ci suuf ñu ne ca kaw di la wone koo xam ne ñi ci garab gi ñëpp yaa leen tong ba ñu yéeg ba noppi nga toog ci taatu garab gi doyloo sa borom te ku yokkam ci ko ba gis dara rek fa mu nekk yaa ko fa yóbbu nga nekk ci suuf ñu ne ca kaw di la wone kon suñeel bi bu nekkee ci suuf it ña ne ca kaw mbaaxuk suñeel bi ak kattanam ak li ko yàlla may rek ñoom la ñuy wone buñ ko xamee buñ ko xamul. kon lépp lu ñuy def nañ ci doyloo yàlla lu ñu romb nañ ko fàtte te suñ borom rek doy na. waaw kay sëñ Cheikh Abdou noo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sëñ Baara di nuyu sëñ Masamba ak mboolem ni ci kippaang wi seen njañ say laa njëkk a diglu sax ci peeñ bi nga xam ne ca lañ ko tofal loola ma yóbbu ci ma ubbi ko xool ko waaye ndeysaan ka cay wax de moom nañ ma baal waaye daa yàllaawu dara dal waaw daa yàllaawu dara ndax sunu boroom yàlla ni muy yare ab jullit mooy jullit ba lépp loo xam ne lu muy def la jëmmi yàlla jala cay sàkku moom la cay wut ngërëmam waaye du ja xool doomu aadama ja waaw doomu aadama ja moom da koy jàppe rek kerkeraan boo xam ne da cay jaare ngir àgg ci boroomam day mel ne kii ji saa suy topp bi di def ca biir du loola suuf sa la koy may déedéet mayu ko suuf sa de bala nga koo xam mooy jamonoy góob bu jamonoy góob jotee rek ci nga xam ne lam doon suul du lum doon may suuf sa waaye daa xam ne suuf sa mën na koo dencal la nga xam ne moom la soxla du yem ci dencal ko waaye yàlla da cay jaare ci suuf si ngir eggale ko fa nga xam ne bu fa àggee rek da koy daal di mën a jëriñoo ci anam gu yéeme sax waaw nit ñi daanaka xawñoo wuuteeg ay suuf man su na cee jaare ci ñoom ngir am lu bare bari bu ñu seetloo ña nga xam ne yàlla nga leen di tudd ci suuratul insaan ñoom sax ay insaan lañ waaye xam naa dañoo bokk ca ña nga xam ne ñoom imma shakiran jami wax ca njëlbeen ga bam ne nit day dañ koo bind wan ko ñaari yoon benn nag moom mooy tànn imma shakiran wa imma kafura ci biir saar wi am na ca ñum fay wax ñoo xam ne dañuy joxe aw ñam fekk sax bëgg nañ ñam wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi di tànn ñañ koy jox di ñu ko aajowoo lool miskinan wa yatiman wa asira waaye nañ leen koy joxe itam moo ma ci yitteel mooy innama nut'imukum li wajhi llahi nun de jëm yàlla rek a tax nu leen di jox lii ñu leen di jox muy ñam wii waaye laa nuridu minkum jazaan wala shukura
bëggunu sax ngeen dem ba yàgg ngeen man ko di wëlbatiku dinu fayaat wala sax ngeen ni wax jaajëf loolu soxlawuñ ko ci nun daa am bis bu nekk ci sunu kanam boo xam ne danoo xam ne joxe aw ñam daa bokk ca dafa mën a musle moo tax nuy joxe aw ñam sama borom yàlla gis nga lam ci daal di teg fa saasa mooy li may junj léegi te sëriñ bi junj ko waamal liman ida lahu amilta maanaam jëfal ngir ki nga xam ne su fekkee ne moom dong nga tax nga jëf xool ni mu ko waxe waamal liman jëfal ngir ki nga xam ne ida lahu amilta waxut sax ida amilta lahu man nga ne ma way wi day damu suba waaye loola moom du la koy jaaxal waaye lii day tekki ak xasru mooy bu fekkee ne moom dong nga tax ngay jëf moo tax ñu jiital lahu ji nga xam ne mi ngi aju ca amilta jee te fekk ba nga koy def itam da nga koy def bi wajhi ixlaas anamu sellal su boobaa day delta ridaahu maanaam ridaahu nita da ngay daal di am ngërëmam boo xoolee fee ca ña doon def te jëmmam tax borom bi nee na fa waqaahum allahu charra dalika al yawmi wa laqaahum nadrata wa surura sëñ Cheikh Abdou dégg naa ko mu wax lu yéeme loo xam ne man xam naa daanaka ka ko wax sax su ma xamul jëmm ji itam danaa xam fa mu fàqe danaa ko xam waaw maanaam ka nga xam ne dañ koo jox lañ koy jox doyloowu ko waaye mu am kàddu yum cay tofal te ka koy jox di wax ne aka neexaa liggéeyal yàlla waxin woowu de moom neex na lool moom waxinu ab sang la de waaw xam nga ku mu doon de waaye ab sang la moom jamono jii nag moom ni mu tëddee moom dafa doy waar ndax lépp lu mën a doon du sax lii muy wax nii rek waaye lu mën a doon rek su dee yàlla rek nga ca jiital moom bànneex ba nga cay am sax daf lay fàtteloo ñàkk nga xam ne moom la kooko ñàkk wàññeeku léeg-léeg sax loola moo lay gënal loola sax léeg-léeg mandarga lay doon ci ne loola yàlla nangu na ko far waaw loola sax léeg-léeg mu nekk mandargam ne yàlla nangu na ko mooy su fekkee ne kooko daa wëññiku waatul di fay naar ba xorom sax ba noppi yow itam loola neex fi yow lool waaw loola moom bariwul nag waaw bariwul waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne noonu lañ bindoo man de xamoon naa ñu bindoo noona jamononte na ma ak ñoom dund na ma ak ñoom itam lu mel noona waaw waaye ki nga xam ne nit daa bëgg a yéeg àgg ci barab mu sëgg ngir yàlla kooko jaare ci moom jàll waaw sëgg gëm sëgg te yàlla tax de doy na sëgg waamal liman in taktasib ridaahu yakfika fi daarayni ma taxshaw waaw yombul nag moom yombul dara waaye nag mooy la yàllay jël de moom jëf yi de li ñu bari jëf yu mel noonu dong la ci yàllay jël ala lillahi diinul xaalisu yàlla ci yàlla sa borom xiir. waaw salaamaaleykum mbokki Wallu Wolof maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di xam naa xat waaye dégg rek commentaire yi ñu def ci borom suñeel boobu waaw man de li ma ci seetlu rek mooy rëq-rëq yu bare yu mel nii ay nit di ko waxee nii ci Sénégal bare na du fii rek la ko waxee waaye ñu bari nii la ñuy waxee lu ñu bëgg wax ci sikk wala ci yiw rek wala ci jafe-jafe dañ koy daal di askanale ñenn loolu mooy njuumte li gën a rëy li gën a yaatu bépp jafe-jafe bu ñuy wax ci àddina boo ko askanalee fenn rek juum wala ñenn wépp yiw woo askanale ñenn wala fenn juum nga loolu mooy njuumte li gën a rëy ndax mën nañu wax ne ban moodu lay wax moom dafa bëgg a wax rek ni moodu daal mooy dimbali ñëpp te kenn du ko dimbali juum na ban moodu lay wax am na moodu yoo xam ne ñi leen dimbali ba ñu yóbbu
ba ñu dem ba yóbbu leen dañ leen a wor waaw am na moodu yoo xam ne ak lu ñu mënti am ci àdduna war nañoo fàttaliku fa ñu sukkandiku ba dem bu fekkee dañoo réussir kon loolu nekkul ci mbiru moodu wala faatu wala leneen wala nangam dimbali nit mu wor la kenn du ko joxañ ci benn bërëb fu nekk la am waaye tamit dimbali nit bu fay la ba wes la fu nekk la am waaye bu fekkee ni moodu kum dimbali nga wor ko am na moodu yu nit dimbalee ci nii wala ca naa ñu wor am na moodu ba xam ne bi mu fi jóge dañ koo dimbali mu wor ko dimbali am na moodu bu dem bitim réew am ñu ko dalal teral ko mu wor leen waaw kon wax ji dafa amut solo waa ji li muy wax ni dafa doy waar daal dafa amut solo kon parce que du moodu rek am jafe-jafe du moodu am ñu leen wor du moodu rek a baax di dimbali waate ndimbal fu nekk lay jóge wor fu nekk lañ koy defee kon ci gàttal ñun lii lañ ciy wax rek ñun daal li ñu gën a bañ ci àdduna mooy nga jël lenn askanale ko fenn wala ñenn jërë ngeen jëf